bon patriote yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay yéen wax ne Sénégal gëm naa ne kii jël réew mi 2024 incha allahu rabbi kooku gëm naa ne dina def 1 an yoo xamante si nii réglage rek lay nekk parce que réew mi lépp a déréglé dem na ba kenn xamatut lan mooy sa liggéey parce que dafa am loo xamante si nii bàyyiwuñ ci xel muy ñi doon joxe fichier yi DCE lañ koy wax defe naa DCE lañ koy wax et kooku rôle bi muy taxawee mooy rôle conseil constitutionnel est-ce que amatina pertinence est-ce que jaratina candidat yi di dem conseil constitutionnel di déposer seeni candidat parce que mel na ne kat liggéey bi conseil constitutionnel waroon a def DCE def na ko ci palaasam parce que DCE dañ na ko joxeel fichier moom mu dem ca ña nekk ca liste ya ak ña ca lekkut loolu yoonam nekkul ca liste la kaye ba liste ya ña lekk liste ya la nekke yoonam nekku ci waruñ ko koo jox sax ba mu koy xool waru ci am accès ne du jox président Ousmane Sonko ñu ñëwaat justice tranché DCE ne du jëfe justice ñu dem caisse de dépôt et de consignation fa ni joxe xaalis bi boo bëggee doon candidat 30 millions ñu ñëw joxe ko ñoom ñu doxal yoon joxe quittance bi DCE woo leen ne leen kooku di joxe xaalis bi nekkul ci liste yi warul doon candidat caisse de dépôt et de consignation woowaat presse bi def déclaration ne DCE moom moo ne ko kooku warul nekk ci warul dem candidat non looloo tax ma ne est-ce que jar na benn candidat di dem conseil constitutionnel ndax DCE bu gaa yi déposé jee seen candidature ca conseil constitutionnel ndax moom est-ce que du woo waa conseil constitutionnel ni ko diw warul doon candidat kon Tanor Thiendella faux et usage de faux la def faux et usage de faux moom la def waaw usurpation de fonction maanaam dafa woote woo métier moo xam ne doonu ko dañ koo jox DCE ne ko dool joxe fichier yi moom mu jàpp ne moom mooy conseil constitutionnel ba kuy nekk candidat ak ki ko warul doon moom moo koy wax kon jàpp naa ne moom saytu na mboolem ku jëli fiche yi ba jàpp ne yow war ngaa mën a jàll ci élection bi kon c'est pas cohérent pour ñuy dem conseil constitutionnel man loolu laa gis parce que lan lañ fay wuti lan la fay liggéey parce que lim war a liggéey sa waay def na ko léegi moom mooy dicté yeneen organes yi naan leen lii ngeen war a def kii nekkul ci liste bi nañ waxante dëgg nit buñ ko joxee liggéey da nga xam liggéey biñ ko jox mooy lan mu xam liggéey bi fan la tàmbalee ak liggéey bi fan la yam parce que nekk ci nguur rek ñu jox la postu ngay doxal di jalgati kenn du la teg ci yoon lu du dàq lan man ci am loolu dafa war a jeex Sénégal dafa am ay article yoo xam ne dafa war a tege seen kaw dem bu laajee tëdd prison ñu dem defi ko parce que askanu lëm yaakaaru lëm nga bëgg leen a yàqal ci ay tappale ay magu yi ñu seetaan la dàq la nga dem tëdd ak sa njaboot lekk sa xaalis loolu dafa yomb am na yenn erreur yoo xam ne boo ko defee kaso moo war a doon fay bi ak amande yu saf sàpp kon Tanor mii ku war di teg bët la après 2024 dañ ko war a teg bët kon na bokk ci ñi ni saytu incha allahu rabbi